mbokk mi yow mi wut kaaraange sa aajo faju na Serigne Khadim Faye borom jagle yi dalay jox nombo bu doy waar boo xam ne ñu ngi koy woowee laalaake ku la laalaake ku la liggéey yàqu foo demit jàmm rek ngay am boo takkee booba ndombo di nga mucc ci lépp luy lore moo xam ci nit lay jógee mbaa jinne mbaa sax seytaane ngir am ci ndombo yooyee nag mën nga jokkoo ak Serigne Khadim Faye borom jagle yi ci boo wootee ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28. pan ngun ngar tagu gur ngaj ñungule kator pela ñungule wol ma malaw ñungule ana degir ñungule lay kapi ñungule bino jees ñungule munumbe ñungule adu kure tas mak gen kure wuy balance ak Mari Njaago ay 2 ay 3 ay 1 ñëwal ay mbaa door tëj verre bi waay maanaam man joxuma la benn nit boo xam ne amoon du ma nit wërsëg man ndax lii man xaw ma lan la ma joué rek génn directement la moom pëx lii moom yiw na moom sañse alalam la foo jëm waaw dama doon dem kër xëlwa naar rek doon la tàgg xëlwa naar anam moom mi ngi fi yow gëj naa ko xëlwa yow xam naa bañ a xam boo demee nuyu ko nuyu ko lu bëri ne ko nam nañ ko waaw bu soobee yàlla waaw xëlwa pour yow booy dem kër xëlwa doo ma tàggu yow lay dimbale ma jàpp dukkure mi naan ay sa musóor bu ñaaw bi mel ni chapeau rouge man nekkuma en compétition ak yow de yow nag yaa ko bëgg nag yow mii wala faa bu jigéen daa ba yaa ko bëgg bëgg nga kilifa ak si manqué torop yow gér am naa si waay ay ndongo jig na ma kat ndongo caam jig na ma kat 6-2 waaw ndongo caama si fles bi waaw si fles bi laa ko teg waay Samba Diop ak Wëz ñoo amul sens yow mënoo eggale sa football nag te baax ñu rek ñu noppale ko ngir yàlla yéen lu toll li weeru koor bu cëg weeru koor heure bi waroon leen fekk ngeen yor alxuraan di jàng wala ngeen yor kaamil wala ngeen di wér wala ngeen di waxtaane yàlla wala mu fekk leen ci jàkk ja ngeen di déglu waaraate ngeen toog fii di li yow ku la ay ndongo caam jig na ma kii naan ay Samba Diop yow ku wax wér du ñu ba pare jàng ñu ba pare lii may wér dañuy jaxaseeg yàlla lii may wér waxu la loolu de bu ko pëtëxal fi ngeen nekk di dóor seen waxu la loolu def nañ suñu devoir espace yi vide yi la ñuy jéem a remplir waaw di suñu lii ma espace vide xel nangu na li man la sa yoon nekku si sama yoon ci bëgg dee maanaam doxal naa la boole sëñ Alsaan Kebe yow waaw boole nga boole ak sama xarit am sama xarit naa la boole sëñ Alsaan 4 ak 2 maa ngi dem de wayaay lii dafa dugg laa wax dafa dugg ci kër gi dafa dugg Marie barki de moo Njaay taxaw nga fi ma wax li may wax nga mu dugg say nopp waaw nee naa la fi mbaam dugg dafa dugg laa wax du ngeen lijjanti de Marie dañoo locataire nga yéen jullit nga dégg nga yar xar man njàppale mi yar mbaamu ko. waay léegi yow kër gi nga bëgg a def dara lu mbaam fii nga def sa bëtu ñebe. Kan du me wax see ba mu Mari may Njaago. joxo ginaar nii. en tout cas dafa dugg waaw. dafa dugg génn sa mburtu mi la mburtu mi génn ko la nga ne xoole xar dafa génn mbaamu ko. xar génn xaw ma mbaamu lu ci gën waaye du fi dugg fii de sunu kër la du fi dugg dañuy woor di woor di jàkkaarloo xoolal ay gis nga Mari Njaago yaa ngi bëgg a ëppal nag dégg li ma la wax ñaanto seeru ko ba ko me. mbaamu fii nga. loo wax ba ni kumba mi ne. loo wax ba ni kumba laa wax seeru ko me laale si mi mbaamu. sama yaay day tuddee ba ni kumba dugg de. amul dugg de amul dara na fi jóge xaar bi den ko xaaji me def mbaamu si. moo lay të yow Marie Ndiago ñu ëppul yow nga yaakaar yow naa ko ko. amul wax amul dara lii du fi dugg ngay xaaj mbaam ñu ne lekk si pitax bi yëpp. kon ma lekk la yow kan buy lekk sama pitax ma lay ndoxo ku koy lekk ñu lay yëy yow benn animal manqué ci kër gi waaw.
mooy sa mbaam mi nga ko ñàkk yow man leer na ma man. mene ñaan tuusiru kumba ukome. na ko puus ma saa bi dañuy fi na ko puus dañuy yow sama yaay ngay tuddee mbaam mi yow. Kumba. xay da bëgg a Mari Jaamu sama yaay ngay tuddee mbaam mi nga ne kumba xaw ma lan ak lan. da ngeen lijjanti li mbaam mi jënd kër. mu ngi koy jox bu ko jox. bu ko jox mu ko jox. Tega sóor bi. Mari tega sóor bi. Mari Njaago du tooñ. wa yaay. ay yàq la ma ngay fut noonu forox forox. Njaago du tooñ. dina bàyyi sa silo maam bu nañu sax du ko def dara. dégg nga li mu wax nee na ñoom mbaam mi bu toogee ay 2 jours naan amuñu problème. mbaam moo tax mu nekk mbaam xuut. mbaam rek yéen a ko war a lijjanti bàyyi ko ci kër gi nii ay mbaam ay lan la ñuy lijjanti lan la ñuy lijjanti. ngeen lijjanti liy jóge fi mel ni xam nga yow léeg-léeg da nga xëccoo ak man ci kër gi nee nga responsable nga. suñu kër la pëx da laa war a tàggu situation ñëw na ko réglé. man moo ma jaaxal. ay mbaam kër gi mel ni kër gi mel ni pële pàq ñoqala ko baax xaw ma nu mu tuddati. loolu nga fi gis ay xaraki mbaam. ci baawa nekkoon naa te mu xaatee ni ñu teg leen. caam. ñun policiers yi suñu xarit lan policiers yëpp suñu xarit lan loolu la xamul. xam nañ lépp xam nañ lépp. loolu la xamul. ko fayda bi lépp dil la lépp dil la waaye benn animaux bu fi manqué rawatina pitax ma numbi yi xam ne ni ma leen ñeewantalee. dégg papa waay pan ngun ngar tagu gur ngaj ñu